Tranquille. Merci beaucoup. Merci. Ça va bien. Cheikh bëriwul lu muy def lii de li muy def lii bëriwul de waaw bëriwul lu muy def lii de dem seeti boutique bëriwul lu mu koy def de waaw. jërëjëf ndeysaan jërëjëf yéen ko defal seulement xaar ma ñoo gisante ak seen Fall xaar ma ñoo gisante ci kilifa gi ah waaw tey am naa gan nag yow am naa gan am nañ gan goo xam ne daal c'est normal asalaamaaleykum maa ngi lay ziar rek naka coono yi ñu ngi sant bu baax alhamdulilah lépp jàmm ñu ngi sant alhamdulilah ça va bien alhamdulilah tabarkàlla jaajëf en tout cas kontaan nañ lool ñoo gën a kontaan rek ko jëwrin bi waxee buur waaw nga xam ne moom yàlla moo ñu boole dëgg la mu yàgg mu ne ma man dama la bëgg ndeysaan ndax li may gis ngay challenge toujours ay son yu pap dëgg la ma ne ko man pap bu ma ko bëggee war naa ko bëgg parce que dama ko gis mu jàpp sama rakk jaayloo dëgg la fonk ko jàppale ko ñu bokk itam dëkk ba ñuy xale itam mun na yàgg nekk exemple ci ñun yàgg gëm boppam dëgg la ba mu commencé ba léegi bàyyiwul ndeysaan ñu nag yàlla dogal na kenn ku ne ak ñu la yàlla bindee dëgg la du ñoo bokk koñ bi waaye peut-être du ma ñëw wala ma xam nga kenn ku nekk rek daal dama xaw a kii ba mu ëpp dëgg la mais terewul li ngay def ñu ngi koy bàyyi xel dëgg la ñu ngi koy gis keroog bi ñu amee chance yu déggante oui ku la tooñal ku la neex yow laay faral man damay far waaw man sama njaboot sax damay far voilà boo nekkee sama njaboot boo tooñal yow laay faral phrase boobu neex ma ñu déggante dëgg la moom aussi mu nekk nit ku baax dëgg la lu rafet rek lay wax ci yow dëgg la dëgg yàlla ñun tamit ñu jàpp ko ngir yàlla bi ñu la yégée ne da ngay ñëw ndeysaan am nañ ci mbégte lool ak kontaan vraiment jërëjëf wax ne daal bis ni tey daal ndeysaan maa ngi ci sa wér di la jàppale incha allah jërëjëf tey de dëgg yàlla. waaw c'est la première fois ma gis Pape Diouf déplacé dëgg la ci boutique. dëgg la parce que Pape c'est le produit. dëgg la day jaay. dëgg la donc bu la jàllalee tey nga déplacé wu ñëw ci place bu Cheikh am na lu tax. tey lan moo tax nga déplacé wu ñëw ci seen bëgg nañ ñu ci place. waaw mais Diagne kontaan rek ak mbégte li ko waral mooy ñun liggéey rek la ñu gëm te bu ñu gisee xale bu nekk ci yoon di liggéey am ay employé di leen liggéeyloo ñooñu di for dara di yóbbul seen njaboot fierté réew mi la te Cheikhouna mi aussi yàgg naa ko suivre muy xale bu am jom keroog bi bérébam bi lakkee ni ko njëkk a ñeewante ci la bokk ndax nga nekk ndaw jóge ci zéro ñi ñëpp ay from zéro lañu from zéro maanaam dañoo tàmbale ci dara zéro naada ba am la ñu samp ku mel ni moom ak ay moroomam kon bu ñu bokkee gox bokk fu ñu nekk rafet na léeg-léeg ñu mel ni ñu romb fa wan leen suñu cofeel ñu ci ñoom ñaanal leen encouragé leen xam leen ne li ngeen di def nekkatul yéen waaye nag ñu bari ñu ngi leen di suivre te yow ci xale yi léegi bokk nga ci référence yi te njaboot dafa sori ci nit buuru mi sama doom la moom du sama garde du corps sama doom la sama confident la sama homme de confiance la moom ku ko sopp walla ku mu bëgg rek yow da ngay nekk ci sama xol loolu moo waral tey ma ne ko nañu déplacé wu ñu dem seeti Cheikhouna fasanteeg moom coloré ñaanal ko ci liggéey bi te mu nekk coloré boo xamante ni c'est pour l'éternité la njaayloo aussi bi sama doom mi ngi nii taxaw njaayloo dama gis ni quand même
affaire yu bëri yu muy def fii la koy defee moom sama rakk la. moom it mu nekk sa rak bëgg la lool donc ñu lay ñaanal yàlla yokk xéewal yi amiin incha allah. showroom bi suñu borom barkeel ko amiin incha allah. ba ñu koy dégg fu nekk ci àdduna bi amaana loolu sax am na wallaay ndeysaan. waaw loolu am na parce que liggéey nga ko ba vraiment empreinte boobu am na mais ñu ngi lay ñaanal yàlla gën a yokk xéewal yi xéewal yi gën a saawar baawar léegi nag dama ne woon buuru mi comme dañoo ubbi salon bu bees. waaw Pape moom dañ koy may abonnement 1 an moom doomam bi ak Mouhamed ak Mouhamed salon ba ngeen visité jéem amul benn problème Ndiaye da doon lottu kooku ma àggut mu dagg ko ñëw Pape ñëw na nga dagg wat la moo tax nga dagg am waaw loolu nag bu ma ko defee wër na jaaxal kenn waxuma la ne bu ma déggee Pape Diouf damay watu mais bu ma fekkoon ba kiri koro sax bu ma déggee ni mi ngi fii damay ñëw macha allah Pape Diouf c'est mon père Cheikhouna c'est mon grand frère dëgg yàlla seen jotaay moom dama ko war a fekk ndax lu ma neex la parce que ñaari nit lañ yoo xamante ni bii bokk nañ si ñaari nit yi nga xamante ni bii dama yëg sama bopp ci ñoom daal parce que kii dama ko bëgg te yàlla tax mooy sama papa kii di sama grand frère ñu bokk lépp mooy sama waay macha allah ma ci profité di leen nuyu waal yéen ñëpp di nuyu téléspectateurs yeeg téléspectatrices yi te kilifa la nañ dem ñu mu visiter salon bi xool ayca parce que mu yàgg naa ay salon yi nekk bitim réew waaw lañ ko indi ay dama doon wat macha allah macha allah waaw sëñ mais Ndiaye waaw Ndiaye nangu naa la maa la raw maa ngi naan def ma ne ko mais def si Baye Ndiaye gisatuma ko maa ngi fi de loolu ànd naa ci nag loolu ànd naa ci de nu may def defal loolu loolooy farata gi acca man nag def ma c'est normal dama c'est normal c'est normal c'est normal c'est normal rek c'est normal ndeysaan maa nga baal mun di jërëjëf ndeysaan c'est normal c'est normal ci loo ne c'est normal c'est maa ngi lay ziare c'est normal naka yi tey salaamaaleykum lépp jàmm ajo ko bala 14 ça va bien en forme salaamaaleykum grand na ngeen def ça va bien machallah comment tu travailles machallah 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 ok Adam vous allez bien ça va na ngeen def Miss na ngeen def jeex ça va bien yéen a ngi si liggéey bi les enfants ça va bien na ngeen def ça va vous allez bien ça va boy na ngeen def machallah waaw fi moom yemb na fi moom machallah jekk na yaatu na yanj na machallah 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 waaw xanaa moo doon ambassadeur bi moom abonnement indéterminé machallah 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 parce que xam nga ñun ndeysaan lu ñu dugg dëgg la dañ ciy bëgg di ci def ay innovation très important bi ñuy ñëw fekkoon nañ jaay téléphone da ngay jël sa vitrine armé ñoo teg wala ndeysaan taxaw ci maquette ndeysaan mais lu nekk boo ci nekkee yaa koy valoriser dëgg la ba mu am gëdd bi mu war a am dëgg la bi ñu demee am inspiration dugg ci salon aussi mënoon nañ ko simplal mu simple mais dañu ne àdduna bi dafay dox effectivement yu rafet yi ñuy gis feneen war nañ koo mën a indi gi suñu biir réew vraiment vraiment bu nekkee suñu mag ñëw dooleel ñu wax dëgg yàlla dañ koy apprécier bu baax a baax di ko ñaanal daal way mais nice fii moom high niveau high niveau high niveau machallah waaw high niveau waaw high niveau gars yi fii moom c'est le top des top high niveau waaw da leen ñëw nice na jeunes yi aussi sànq wax nga ni jóge ci dara ba tey nga am dara Pape Diouf dafa bokk ñu prôné ci loolu jeunes yi war nañu commencé ci fukki dërëm ba ci ay milliards moom bi muy jógee Touba di ñëw fii indiwul dara dëgg la suñu borom dimbali na ko muy employé ay jeunes yu bëree bëri ku nga xam ne ni ambassadeur nga ci jeune bu am bëgg am dara mais jeunes yi lay seetaan lan nga leen wax ci liggéey amal sax waaw mooy conscience rek mooy concept la génération consciente ndax réew ndaw moo koy doxal réew ndaw moo koy doxal te ndaw liggéey rek la baaxoo ndaw moom liggéey rek mooy dooleem donc et que vraiment ndaw Sénégal ay jàmbaar la ñu booy amuñu complexe booy fii amuñu benn complexe lépp loo xam ne ñi ngi ciy for dara di ko yóbbul seen njaboot booy ñi ngi ci donc tey ñu mel ni ñoom Cheikhouna ñi ay référence la ñu parce que ñoom ay from zéro la ñu from zéro nag ça veut tout dire ku tàmbalee ci dara
koo xam ne tàmbalee na ci dara par exemple bi may joxe rek xoolal yéen téléphone yu ndaw yi ngeen yoree xam nga du ngeen yendal du ngeen fanaanal 24 heures sur 24 yéen a ngi liggéey ci seeni téléphone donc dërëm bu ngeen am da leen di lew parce que yéen a ngi daw di ñàkk ngir seen njaboot kon je pense que ni tey Cheikhouna référence la ci Sénégal donc vraiment booy on t'encourage on t'apprécie on te supporte yàlla na la yàlla sàmm ndax yàlla bu la sàmmee dina sàmm ay ndaw yu bari ñoo xam ne liñ fi amee ñu ngi koy yóbbul seen waajur donc xamal ni daal dërëm bi génnul gaal gi yow produit wu Sénégal waaw vraiment félicitations jërëjëf kontaan naa léegi nag Pape mi ngi waaj bis nag waaw na ci wax waaw bu ko defee waa Carrefour ñëpp ñëw ndeysaan waa Sénégal yëpp ñëw waaw ngir dooleel ko Carrefour de sama lay jël daa Bercy nag man xaw ma solo xam nga mosuma dem soirée sax waaye daal sama nga dem jaay loo rek du noonu waaw en tout cas daal Bercy waaw Sénégal yaakaar naa ñett ko fi tëggagul ndeysaan te ci la bokk waaw doon jàmbaar ma war a yoon bi jógee Pikine waaw di xoslu nekk li mu doon ba yàlla dogal mu dem Bercy 2019 xam nga 2021 jot mu jël yoonu boppam yaa ngi may dégg ku ne xam ne ca jamono boobu mu metti parce que ñu bari ci ay jeunes dañu ragal recommencer dëgg la mu tëgg boîte morceau yi sax taxul mu kii mu génnaat fëlaat génnewaat album boo xam ne dañuy xam ne li nekk ci moom mi ngi ci moom ba tey jërëjëf voilà parce que woy yomb na dëgg la mais woyaat dafa jafe jërëjëf te saa yu wooyee nga xam ne ndaanaan la kon waa Sénégal yëpp ndeysaan nañ ko fekk ji ca bis ba 31 la suma juum la 14 ay ca la 14 février Ndiaye loolu faaw nga wax ci dara duggal samedi baaramu ni lay waaw waaw anniversaire am Ndiaye doo baara ko di sant bi Sénégal tamit lii lan la ni gars yi nag loolu moom waaw kon bu yeboo nga répété ñàpp rek de waaw wala milelo bu la ci neex rek non non baal ma jël ñàpp rek ñàpp rek yàlla saf na ma kon jël waaw masha Allah nice ñàpp mu ne ma ñàpp nice Cheikhouna nice Ndiaye doo sa anniversaire bi samedi ak Pape Diouf na la ñëpp fekk Baaramondi voilà parce que du yomb madame Maya Kama defal na la anniversaire surprise sa kër maag moom ñëw teg dil ba yëgoo ko sunu goro fa def ci ay teranga goro bu baax jàmbaar la suñu goro bu baax sax waaw Carrefour samedi dëgg la dañuy def départ spécial direction Baaramouni anniversaire Ndiaye Lo dëgg la du grand Pape Diouf kon ndeysaan waaw dëgg la parce que xam nga lan la soo mbëggeel dafa neex mbëggeel dafa neex way mbëggeel way dugg ci xol leer nañ moo ko mën moo ko jërëjëf mbëggeel ak yaay moom moo ko mën way mbëggeel way dugg ci xol waaw waaw benn date la du yomb benn date la waaw guddi autoraffalage waaw guddi amu leen ak grand Pape Diouf guddi bëggante rek guddi bëggante guddi bëggante waaw ñetti fan avant weeru koor bi fa la ñuy ajee junjum yi dëgg la en en tout cas daal léegi saison daal mënuñ koo wax mais nag Cheikhouna da nga may promettre fii que ni da ngay ñëw yaa ñëw damay ñëw Pape maa ñëw Pape kon jeex 14 février taxawal wax la Pape ñëw force 2019 waaw laa ñëwoon Dakar ndeysaan ba fii ma toog di wax ak yow musuma dem soirée wax nga ko léegi nga ñëw ndeysaan mais sa bos ndeysaan dinaa dagg sama yitte yëpp jërëjëf def samay déplacé wu ànd ak Ndiaye Lo ndeysaan parce que ku la yëg nag ndeysaan nga yëg ko parce que lii nga def jërëjëf miinuñu ko ci yow dëgg la dëgg la ndeysaan dëgg mais la xam nga sa la góorgóor rek la ndeysaan baax bi sa waay jéggi nay réew dëgg la kon bu ko defee la 14 jërëjëf danañu ñëw jërëjëf ànd ak suñu gàngoor kontaan sponsor leader ndeysaan yow la Carrefour business ah loolu neex naa dégg sponsor leader yow la dëgg la barke Sëriñ Bamba jërëjëf kontaan en tout cas kon ñu yéeye ko ndax jot am mais bu leen fàtte samedi samedi Baaramundi Isla ak c'est bon nice c'est bien nice nice ak léegi jeex na rak